salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ci weeri koor lañ ne bu ma ci gisee dara lu ñagas sañ naa koo wax ndax diine la. yéen ñi togg ndogu laa bëgg a waxaat koor fa am ay teggin miin ngeen bët bu set lu ngeen togg dugal ko téetus masha allah Ramadan day 70 chicken and chips lan moo ci suñ yoon boo toggee ganaar doo ko dëppal seen waa kër juróomi waxtu nit ñaa ngi sonn dog jotagul ngay dugal ay netaal naan ay chips ak day boo teelee pare ndogu doo dem jàngi alxuraan wala nga seet noo def. internet bi ci boppam man bu ma ko mënoon a tëj ba koor gi jeex danaa ko def. yambar wu tàngal café sa photo ko dugal ci I like my coffee black Ramadan day 3000 ku la ko laaj du ngeen ñu may jàmm. te léegi whatsapp titus yi bi ci voice ma ne dem ba léegi nit ñi mënatuñoo nokki ndongo yi sax léegi fa ñuy record di ci dugal ñàkk xorom ba dof du ngeen fa wax dara ci fayda waxi ñorade rek. ba pare lan moo tax bu ngeen ni record di nokki mel ni mbaam man xaw ma suñu réew mi fuñ jëm léegi pour nga dox ba dajee nit ku ñor sax problème la. koo ci defee ne mooy waaja boo duggee ci net bi gis yi muy dugal ngay yéemu ci yàlla sax. man suma ooree dama leen mar seen boo marul lay def booy def yëfi dof ba Ramadan jot nga rus weer wi jéema nite tuuti. weer wi weeru alxuraan la seen tiitus yi di leen ciy dugal yu am solo lu ci nit jàngee rek tiyaabo la. ndogu yu soof yi ngeen di netaal di ko ci dugal dara baaxu ci yéen femme yu bari mënu leen a togg. démb am na jeeg gu tiitus ganaar gu xëm bind ci naan #overcooked ba pare nag teg ci voice message naan better luck tomorrow. waa këram de saaf dana leen rey. boo mënul togg sutural sa bopp. lenn laa xam ne xel nangu na ko nga am sa bëy def ko soosu yàpp bu baax yekk ko ñëw ne ma sa njàllax yow nag yaay suñ sëriñ si Yuusuf bi tey nag fa tabaarakallaahu maa defoon lii indi ko pour jaajëfee la ndax say waxtaan ñu ngi ciy gis njëriñ bu ma ko lekkee mu neex ma ñaanal la mën nga cee doxee tedd ba faw moo gën tiitus yi ñàkk fayda yi ngeen di def. yan nañu yàlla def nit jéeg wu mënu togg yan nañ la takkal wujju yéen ñi xamul xorom yan nañ leen yàlla may xorom bu ko defee ñu amale kàddu yi foofu allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan.